أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما آسي مرشد لشيخ إبراهيم فاتح بك دنيا سرور كرك تموديال خير الورى ومكة كجال ويلا يبو أحمد المكي دندس يبو أحمد المكي باي سنو مام تيرنا إبراهيم كلي خادم إلي مخدوم يوي لا ياري خويله كو يتل فدار الموقت ويله دمبتل أبكي على سيد إبراهيم bismillah inna waliyallah bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala ci màggaayam ak teddangeem di julli di salmal ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di santaat bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ñaanal xalifatu ham Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom guñ ko fi yàggal te ànd ak wér. di ko ñaanal Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. ñu ngi jégglu ci kàddu yi ñuy yëkkati wax dëgg yàlla dafa fekk ni ndigal la rek ni ko sëñ Amidoune waxee léegi wax dëgg yàlla ñu ngi ziare ñëpp di ziare kilifa jotaay yi wax dëgg yàlla di sunu sang yi di ci jiital rek Serigne Ahmadou Mbacké Chadid moom buñ ko tuddee rek day yóbbaale njabootu Cheikh Ahmadou Kara gi yëpp waaye di beral ziar Mame Thierno Mbacké imam di responsable moral diwaanu Bamba fépp ak ni ko sëñ Ahmadou waxee Serigne Modou Mbacké alxuraan di njabootu Serigne Modou Mokhtar moom Cheikh Awa Balla moom borom Daaru Muxti 2015 lañ ko initié woon di ko def tàmbali ko liñ ci jublu woon rek mooy màggal Daaru Muxti bu jotee ñu def ab wërngël maanaam ab dox yëgle ndax dañoo gisoon ni daanaka bari na ñoo xamante ni màggal daaru bi ci ay jamono daan na ñëw ba jàll xëy na duñ ci prêter attention te mu nekk bés boo xam ni daanaka bés gënu koo màgg ci yoonu murit waaye bés gënu koo symbolique ci islam ngir nisfu Sha'ban bi ñu ne woon bu bés bi ñëwatee dinañ amal ak doxu yëgle
defal ay flyers bind si diggante borom Daaru Muxti di Cheikh Ibrahima Fati ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul seen diggante ak confié bi mu ko confié woon njaboot gi bi muy dem ci tukki bi ak bi mu ñëwee ak luy maanaam sababu màggal Daaru muy seen gise ga ca Ndar waaye tamit nisfu Shahbaan bi nga xamante ni moom la tombeel nga xam ne du hasard wax dëgg yàlla wax nañ ni mooy guddi dogal yi ñu ci bëri di wax laylatul xadar yi waaye dafa mel ni alxuraan moom guddi gii lay tegtal wax nañ ni itamit mooy guddi gi nga xamante ni nii wala bés bi nga xamante ni nii ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotoon ndigal ci sunu borom subhaanahu wa taala ngir noppi di julli di jublu baytul muqaddas tàmbali di julli di jublu makkatal mukarram fële ca masjidul xablatayni googu yooyu yëpp daje ci ak ñaan yi ñu war a def ci nisfu Shahban ci guddi gi muy yaaseen yi ñu ciy jàng ak maanaam bu ci ne fàggu téef bi nga xamante ni moom lañ la ciy fàggul ak yu nu mel yooyu yëpp dañ koy dajale def ko ci ay flyers sànq ci caravane bi daanaka ku ñu romb ñu jox la ko baaxee la ko loolu moo nekkoon sabab bi ren nag borom bi dogal mu tombeel fukkeelu at bi waaye tamit tombeel ak fanweeri at bi nga xamante ni diwaanu Sudkul Jawahir fi axbaari sarahir am na ko ndax 95 la sëriñ bi jot ndigal li ci ak Cheikh Salih tey ñu nekk ci 2025 mu def fanweeri at ñu ne kon dinañ ko def mu gën a yaatu incha allahu rabbi bu ko defee dugal ci ñëpp njabootu sëriñ Koso Mbàkke bu Daarul Muxti moom it ñoom it sànq ñi ngi fi woon Mbàkke wax dëgg yàlla def mobilisation bu am solo si njiital seen jóori Abdallah. alhamdulillah bismillah inna waliyallah allahumma salli ala muhammadin wa khadim wal ali wa sahbi wa sallim fayallahu bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi ziar ñi fi teew ñëpp di jël nuyoo yi ak ziar yi di ko teg ci loxo Serigne Ahmadou Mbacké Jadid mu tegal ñu ko ci loxo Serigne Modou Mbacké alquran mu jàllal leen ñu ko ci loxo maam Thierno imam mii sunu jëwriñ kaddu yi nag mënoon na sax ñàkk ndax jëwriñ Modou bu waxee rek ci wàllu mbokki taalibe yi daf ñuy yóbbaale jëwriñ ji di maam Thierno imam it bu waxee yóbbaale ne kaddu ñëpp wax fa dëgg yàlla waaye liñ ci sof rek ginnaaw gi ñu sante ñëpp ci teewaay bi ak yitte gi ndax jamono ji fi jamono toll yitte juree mooy tax nit ñi di ràññeeku te li ñu nekk ñëpp xam nañ ne dëgg la waaye nag lu mu doon dëgg dañ ko di dundal saa su ne bis bi comme ni ko jëwriñ waxee léegi lu ñu yàgg def la waaye ren dañ ko gën a yaatal waaye yaatal gi nag mooy jamono ju ne rek da ngay xool li jamono tolloon ngay jéem a dox jëm ci lu mel noonu waaw wax na ko léegi dañu door a dugg ci ndorteelu at bi waaye ku ne xam na ne dañ ci am ndigalu sëriñ bi mooy ren ñu fexe dundal fanweeri ati diwaan loolu nag symbole rek nañ ci jublu waaw symbole rek ndax àdduna gis ngeen nit ñi dañuy symboliser lu ne te léegi nga gis ñu symboliser lu amul farata amul sunna taw wi ko ba ñëpp yaakaar ne loolu dara la waaw bon ñu nit nañuy bàyyi xel loolu moo tax ñu defee ko nii ñu ko defee te di ci sant bu baax a baax a baax a baax kàddu yi nag ci wàllu waxtaan bi responsable moral bu ñëwee dina ci wax ci kii nga xamante ne moo tax ñu teew fi tey di borom Daarul Muxti di màggal bisam bi ak di ko fàttali ñëpp li ci am solo nag ci benn wàll te ñun ñuy bëgg a waxee foofu mooy li ngay wax lu mu baax baax loo am xam-xam jamono ju ne waa jamono ñi ngay waxal ñoom dafa am fu ñuy déggee te fi ñuy déggee boo waxeewul foofu dafay jafe waaw dafay jafe ñu bàyyi la xel ba dina teew tey ki nga xamante ne moo tax ñu teew fii di borom Daarul Muxti yaakaar naa li sëñ Moussa Ka bind ci moom ba fi bëri na ci tradition orale li mag ñi di nettali ci moom bëri na
li nga xamante ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bind na ko ci moom ñëpp gis nañ ko ba ci jokkalante ñu doon jokkalante waaye li ci gën a mat a bàyyi xel ci wàllu woowu mooy keroog bi ñu demee di waxtaan ak sëñ Koso dafa ñu fàttali laa xam ni at yi yëpp Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni daf ñu ko doon wax waaye léeg-léeg sëriñ bi dina la wax dara waaye doo ko dëppale ak jamono ndax sëñ bi fu ne moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni fàttali nañu ne borom daaru moom la ko tedd ki waxoon an na mu jesa mooy le modèle ñun tam ñu topp ci rek waaye lu kéemaane la ndax fi mu ne nii yoonu murit ci jëmmi boppam waxuñu waxi xaaj ak seet ndax Serigne Touba moom ku ne xam na ne mag ñi kër goo ci dem Serigne Touba defar na leen defar nga xamante ni wala defar na leen laa xamante ni bu ñu waxee ci mbaaxu mag moomu da nga yaakaar ne moom rek la Serigne Touba defar waaye li ci doy waar dafa ñu fàttali ne mais jamono ji ñi ngi wër modèle fu ne ba ci yoon bi waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom dafa ne Ceerno mooy modèle bi dane borom daaru mooy modèle bi xam nga nit ñi ne la modèle ak sëriñ bi ne la modèle ba tey du benn ba loolu lu mat a settantal te li tax ñuy wax loolu yoon bi ak jamono fi mu toll ak réew mi fi mu toll ak àdduna fi mu toll rawatina Sénégal nit ñi dafa mel dañoo bëgg wut jëmuwaay bu bees ak doxalin bu bees te doxalin boobu dafa am yu ñuy xaar ci nit ñi gis ngeen jamono ji ñu ngi wax wàllu njub naan jubal jubanti naa ci ñëw ñu ngi wax wàllu jeunesse ndaw ñu wax wàllu responsabilité mais ci tënk rek ci lu gàtt booy setantal yooyu yëpp dafa dajee ci Maam Cerno Ibrahima Fati ndax borom Daaru Muxti xam nga ñun fi mu ne nii yoonu murit ci setantal dañ naan day mel ni rek li ñuy faral di wax ci Soxna Jaara Buso léeg-léeg nga dis kuréel boo xam ne ay maire fa nekk ñu ne daayira Maam Jaara déedéet daayira Maam Jaara ñu toll nii la war a doon ndax Soxna Jaratulaa li ñuy wax ay mbaaxam yépp fanweeri at ak ñett képp lu dund waaw dëppale dafa am solo ak seetantal moom daayira Maam Jaara normalement warul nekk ay mag ay xale la war a doon ndax Soxna Jaratulaa moom ay fanam guddul ci zaahir waaye atam dañoo barkeloon kii nga xamante ne moo leen fi dajal tey di Maam Cerno Ibra Faati te ñun tey fi ne Ndakaaru te gën a Baay Faal am na waaye Baay Daaru fi ne ni am na te sab na sàpp ci yoon borom daaru bi Sëriñ Tubaa di dem xam ñu ci bëri dañu Cerno la dénkoon njaboot gi waaye dama bëgg ñuy settantal ndax ñun ki ñu àndal tax ñun war ñu topp affaire di dem rek ñu xool borom daaru bi muy dem bi Sëñ Tubaa di dem ci géej gi di ko fi bàyyi ñaataat la moom fanweer ak ñett waaw moom nee na ma fanweer gëstukat la nag waaw Amadou waaw mooy suñu spécialiste borom daaru moom da doon wax rek waaye day gëstu bu baax a baax waaw man fanweer ak ñett laa jàpp mu ne ma fanweer waaye bu fekkee tey borom daaru fanweer at la amoon 30 ans wala sax 33 ans ku toll nii da nga ko doon ñëwee ku toll ni Sëñ Touba amut moo tax munoo wut ndoo ko méngale toll ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak yan ba mu amoon wala dem liggéeyal ji boromam bàyyi fii li ñuy wax jeune bu am 30 ans 30 ans du dara ci jamono ji Mbàkke 30 ans képp la borom daaru amoon Sëñ Touba dem bi ma koy lim dama ne bàyyi fi ay doomam bàyyi fi ay soxnaam bàyyi fi mbokk taalibe yi sang bi ma nekkoon ne ma bàyyi fi yoon bi nga wax nga waroon wax ndax yoonu murit la ko dénk mu nekk jeune comme ni ñuy wax xam nga nit ñi foog ñu dugg ndax dañuy wax ay référence foog ñu dem ak ñoom ci fi ñuy woo waaw ñu naan ay jeunesse ak ay responsabilité bon borom daaru jeune la woon lii ñëpp di ndamoo tey muy yoonu murit waxtu ba mu gënee metti moom borom daar dañ ko déggoon te ndaw la woon te ndaw lu responsable la woon parce que Sëñ Tuubaa ku mu bàyyil ay doomam bàyyil la ay soxnaam bàyyil la ay taalibeem ci jamono jooju ak tubaab bi doole bi mu amoon
bon yaakaar naa bu ñuy wax jeunesse di wax responsabilité borom Daaru Muxti daf doy sëkk exemple waaw ndax àdduna yooyu la ñu dégg fi mu ne nii waa àdduna yooyu la ñu dégg bon tey bu jamono doxee ba tey ñun njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu nekk fii Sow ànd ko sunu mbokki taalibe yi ñun ñëpp féete Daaru Muxti dëgg la ñun Cheikh Ahmadou Kara daf ñuy yar ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye nag bu jamono doxee bañ ne mag ñi ñun dañu naan Cerno waaw nga ne njaboot yi ñun la Seydina Ousmane Mbacké Noreyni waaw jamono nag moom bu ñu nee Cheikh Ahmadou Kara day doy sëkk waaw ndax suñ ko sodee Mbacké dañ fa dem keroog mu ne ñu ñoom nii ñuy doxee nii ci jamono ñoom ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lañ ko roy waaw te loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ne lu am la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم ثم الصلاة والسلام على نبيه صفيه العلم وعلى آله وصحبه ما أعمل فوق الأرواح والأوراق الخلم mbokki taalibe yi mbokki jullit yi nuyu nañ leen nuyoo lislaam bu tedd boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jiital sunu kàddu ci cant neen ko Cheikh Mamadou Kara Mbacké Noreyni sunu yaakaar teg ëllëg waxee léegi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ndax doonoo wax di ñaanal Cheikh Mamadou Kara mu yàgg fi te wér loolu na bokk ci sunu liggéey ni taalif yi doole sunu liggéey di ko ñaanal mu yàgg fi daa bokk ci liggéey yi gën a mag kon cant googu rek ci la ñuy tàmbalee sunuy kàddu sant sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu lañ koy ñaanalee Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang xalifa borom Daaru Muxti te cant yépp nag day maase daje ci ki nu dimbale teg ëllëg di Cheikh Mamadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ne tey bu nu talee def lu baax mooma bu nu talee xam dara ci mbirum yàlla mooma bu nu talee woon ginnaaw ay caaxaan mooma ndax moo ñu jàngal ni ko jëwriñ waxee léegi la tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi dunya fa sa yandamu mooy ñu gën a gëm ëllëg ci tey ndax fii dund gi jaaruwaay la rek ñu war fee wutub yóbbal ngir bu demee ca tukki bu mag ba nag am fa lu nu doy sëkk kon yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér wax ci ginnaaw kàddu gu mu yëkkati sax lu diis lay doon waaye daa mënta ñàkk kon Serigne Ahmadou Mbacké ñu ngi lay ziara yow mi nga xam ne yaay kilifa jataay bi yaag Serigne Modou Mbacké mu Serigne Modou Mokhtar Serigne Abdou Khoudoss Serigne Abdourahmane Serigne Ali ñu ngi leen di ziara comité des sages fu ñu jëlee ziar beeg nuyoo bi tënk ko ci jëwriñ Abou Samb sunu baay mu matale sëkk ci sage yëpp ak soxna Ndeye Thiam bi fi jógee léegi ziar bu baax jëwriñ Muniru secrétaire général diwaanu Bamba fépp jaarale na ko ci mbokki taalibe bi yeeg soxna yeeg ñëpp beral ak cant waa zone 8 di parcelle ak li ko wër njiital jëwriñ Modou Ka Cheikh Modou même mi nga xam ni initiative bi ci ñoom la bàyyi ko lu am solo la nag ndax ku yokkul yaa wàññi te gis naa ni bis bi ñor na leen lool def ngeen ci fulla def ci fayda def ci pastif wax ko ñi ngeen ko war a wax ànd ko ñi ngeen ko war a àndal yaatal gi gis nañ ko ndax lu yàlla yaatal kenn du ko xatal te da ngeen a yaatal képp kuy murit wax ngeen ko te bu ma nee képp kuy murit rek mooy képp kuy jullit boo xasee ni murit rek nee nga jullit ndax mënoo doon murit te doonoo jullit ba doonee jullit te dëggalit murit saadix nga ndax jullit xaqan mooy murit saadix rek kon yaatal ngeen ni Cheikh Mamadou Kara Mbacké Noreyni yaatalee ni œuvre pour Dieu à travers les hommes kooku yaakaar naa mbiram mu tudd ci xeet yi ak seen ku yaatal ab wooteem la ndax moom xam na ni wooteeb Serigne Touba bii du wooteew aw sant du wooteeb ab famille waaye du wooteeb aw askan wala waaso du wooteeb sax ab dëkk wala ab continent waaye adduna la yaa ahlal barri yaa ahlal bahri ujuli barri bahri saqaay lakin unaadi kullal bilaadi ila imaadi bila jalaay loolu Cheikh Mamadou Kara moo ko firi ci Bamba fépp Bamba partout Bamba merci
kon def ngeen li ngeen war a def na leen ci ñëpp roy ni ko jëwriñ waxee léegi rek ku ci nekk fa nga féete rek am na activité boo mën a def boo xam ne dana dundal gox ba waaye am na activité boo mën a def boo xam ne dana sawarloo ndaw ña ndax yëngatu mënta ñàkk yëngatu moom ala kulli haal ndeyam waaye boo demee ba yëngu ci la ko jar am de yaakaar naa nag sunu yëngatu bii jar na ko nag Cheikh Mamadou Kara nag xamalaat nanu lan mooy ak cant alxuraan nee na la in shakartum la zidannakum seytaane bi moom takki jaajam daan ne neen noonu la demee dinaa fexe ba kenn du sant féete leen wet gu ne ndeyjoor càmmooñ kaw suuf kanam ginnaaw summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aksarahum shakirin du ma ci bañ dara seytaane daa ngeemu nag jël ay matuwaayam ni du ma ci bañ dara cant du fi amee waaw waaye nag ku tedd ki nag jël mbiram def ko muy sant shakartu rabbiya wa rabbiya yufiit wa gayrihi bi gayrihi laysa yufiit Cheikh Modou Kara ñëw firi ko nii man sant naa sama borom mi yor njariñ te ku dul moom mbaa ni koo fa moom yoroo njariñ doo jariñe noonu la Cheikh Modou Kara firi ku tedd ki nag mi nga xam ni ak cantam doyu ko moom cantu boppam shakartu rabbiya shukura shakirin maanaam cantaakoon yi seen i cant la jël boole ko cantu boppam soo ko sant boromam waaye nag waxaada lii kaw nii surura shakirin looloo ko yóbbee nag ñi reconnaissant mu doon seen mbégte moom la ñuy bégee ñi nga xam ni ay cantaakoon lañ waxaada lii kaw nii surura shakirin mooy mbégum cantaakoon yi waaye nag képp koo xam ne yaa ngi sant Serigne Touba rek yaa ngi defal sa borom la ko gënal waaye yaa ngi def loo xam ne yaa ngi malayka yéen a koy defandoo waaye yaa ngi def loo xam ni yaa gaa yu baax yépp yéen a koy defandoo chakarani zul aradina wasama shukran la daa axyaarihi xadru sima sunu borom da koo sant ci kanam yi ay tànneefam mooy malayka yi ak gaa yu baax yi ak awliyaaw yi ak yonent yi ay tànneefam rek kon ndokk yàlla ba Cheikh Ahmadou Kara yéen ñu cant gu réy googu ba saxal ci suñuy làmmiñ jërëjëfe borom Touba moom fi ku tedd ki jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la jaar ak moom ndax nee na ak cantu boppam doyatu ko ña nekk barzaq nee na sama maam Mbéri ni Cheikh Ousmane ni Thierno Birahim borom weeru Chambane ak ña fa nekk ñëpp ak cantam da koy jaarale ci ñoom ngir mu jaarale ci ku tedd ki maanaam cant gi muy sant ku tedd gi da koy jaarale ci ñoom loolu doyatu ko waaye nee na taalibe bu ci nekk muy góor di jigéen di mag di ndaw ku ci nekk ak noo mën a toll jël nag cantam ci ku tedd ki jaarale ko ci yow ngir mu jàll ci ku tedd ki léegi nun nan lañ war a def ak moom nan lañ war a def ak moom dëkkee di ko sant cant gi nag du cantuk làmmiñ kese cantuk xol la cantuk xel la cantuk làmmiñ la cantuk ay cër la fexe ba sunu cër yi ñu saxal ko ci lam bëgg sunu làmmiñ wi ñu saxal ko ci lam bëgg tàmmal ci sunu bopp wax lu baax wa awidi lisaana xawlal xayri tafus bi wa tukfa kulla dayri waaw fexe ba sunu xel mii ñu sax ci di ci xalaat lu baax loolu ci xeetu cant yi la bokk lu am solo la ñu koy fàttali sunu bopp di ko fàttali mbokk taalibe ñu nekk nag ci weeru tedd boo xam ni benn jullit du sikki sàkka weeru lan la mooy weeru Chambane di weer wi nga xam ni alayhi salaatu wasalaam da koo fonkoon lool daan ci woor lu bari ñu wax ko ni yow kat sang bi danoo gis nga fonk weer wi lool di ci woor lu bari mu ni waaw weer wi dañ ci màng jëf yi di leen yóbbu ci suñu borom man nag dama ciy woor lu bari ndax bu ñuy màng samay jëf mu fekk ma ci koor dama bëgg bu ñuy màng samay jëf di ko yóbbu mu fekk ma ci koor jëwriñ Ahmadou leeral na ko léegi ñu ciy fàttaliku sunu jàmbar ja Cheikh Ibra Faty borom Daaru Moxti mi nga xam ni jëwriñ Mounir waxee léegi ni mooy modèle bi effectivement mooy modèle bi ndax Cheikh Mamadou Mountakha bi nu koy leeral wax na ko waxee nu leer ta gàtt nee na bu ñu xamutoon dara Serigne Touba yi borom daar doyoon na mel ni dañ koo laaj Mbàkke lu ko waral mu ni waaw ndax Serigne Touba ni mu bëgg am murid mel ko da ko dëxañ Cheikh Ibra Faty maanaam ni mu bëgg am murid mel ko Serigne Touba
ku tedd ki ni mu bëgg am murit mel da ko dëxañ ci Cheikh Ibra Faty borom Daaru Muxti ba nag joxal ñu ko nag kon yow mii ndaw war ngay natt say at ci ati borom daaru ci zaahir say at a ngi jëm ati li nga ko waxee léegi bari na ñoo xam ne seen i 30 ans mat na de war nañoo natt seen i at ci ati borom Daaru Muxti loolu du baatin loolu zaahir la buñ nee roy ku baax taxut a mel ni moom waaye dana taxaral say maas buñ nee borom daaru nga ni ya borom daaru kenn daa mën a mel ni moom déedéet war nga koo roy ci fulla war nga koo roy ci fayda war nga koo roy ci am fit waaye nag am jom war nga koo roy ci nangoo liggéey war nga koo roy ci nangoo jaamu yàlla war nga koo roy ci jàpp ñàmburam war nga koo roy ci personnalité ak xam sa bopp borom daaru góor yóbbu ko kenn mus ko borom daaru mës a juyoo ak Serigne Touba war nga koo roy kon ci nangoo am kilifa waaye boo amee kilifa ba noppi te saa su ne yaa ngi juyoo moom bu nee gauche ngañ droite kooku daanaka da nga koo tuddoo rek waaye amoo kilifa lam yu xaalif nii la wax Ibrahima lazi lam yu faarix nii mës ta tàqale koog man waaye walam yu xaalif nii mës ta juyoo ak man ci ndawam nag ba ci magam redan laa soxta baadahu waaw dañu ko mata taxaw ay nekk Sëñ Tuubaa koy bind lettre bii nag déglu baax ala hazil huruf fa tayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la soxta baadahu wa annahu talibun min allahi tabaraka wa taala laka ma yaqbitu ko fihi jamiu amsali fatib aynan wa xarri aynan fatib nafsan wa xarri aynan wala tasuk fi kawni zalika min rabbika bi wasitati wala ala man waqita ne ko saa bu sëbba tege ci mbind mi yow borom Daaru Muxti na nga xam ni man mi mbind mi gërëm naa la ngërëm loo xam ni mer dootu ca topp ba mukk ne ko te fàggul naa la sa borom loo xam ni ëllëg képp kuy sa maas dana la ci ñeex na sa xel dal na sa xol ni gërif waaw mooy xol bu galaase rek xol na sa xol sedd na sa xel dal te xam ni lii may wax yàlla laa koy seedeel ndax kat ngërëm li ca moom la jóge dafa jaar ci man rek maanaam dafa jaar ci ay salaam jaar ci man ma jotti dara